vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين بقي جلدي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يومي ديغلو waxtaan wi no ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen mi def sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal donte da nga naan sallallahu ala muhammad mbokk yi ñu wéyal ci waxtaane gi ñu doon waxtaane ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ñu man ci roy dara du mu néew néew ndax sunu borom subhanahu wa ta'ala moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moom sallallahu alayhi wa sallam royukaay la ci wax ak ci jëf tey nag dañuy wax tuuti ci tënk rek nim doon jikkoo ak saxaaba yi radiyallahu anhum ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ku rafetoon ab jëflante la diggam ak saxaaba yi radiyallahu anhum ku wàcce woon boppam ci ñoom da leen daan tere sax ëppal gi ci bu ñu koy tagg ngir woyofam di bañ ñu di ko jógal bu dugg ci seen biir loolu di wone nawloo gim leen nawloo woon ku leen ubbiloon dënnam la ubbil leen kanamam bëgg leen yërëm leen Sahl ibn Hanif radiyallahu anhu nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ya'ti du'afaa al-muslimina wa yazuruhum wa ya'udu mardahum wa yashhadu janaizahum mu ne ñu néew ñi doole ci jullit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan faral di seeti di leen nemmiku ku ci masaana tawat ci jullit ñi da koy jaral yëkkati tànkam seeti ko xool nu mu def bu ci kenn faatoo da koy jaral jóg taxawu ji ko ba jëbal ko boromam kon da leen daan defal di dalal seen xel ci seeni jafe-jafe di leen rafetloo njorto muy lu neex lool nag ci ku la yilif wala koo yaakaar di la defal yu mel noonu loolu kon kuy kilifa war na ci roy Anas radiyallahu anhu nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yazuru al ansaara fa sallama ala sibyanihim wa yamsaxu bi ru'usihim wa yad'u lahum mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan seeti ansaar yi mooy ñi dëkkoon al madinatul munawwara bu masaana dugg kër kenn ci ñoom day nuyu sax xale yi di raay seen bopp di leen ñaanal loolu di wane ne mustaxeb kenn ku ne ko mën a yëkkati ñépp la joxoon cër muy mag di xale muy góor di jigéen muy ku ñàkk di ku néew doole moo tax ñépp ko doon bëgge ku ñu wax Rotum na Iyas radiyallahu anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam bu masaana toog mbooloo ci saaba yi ñoo ko daan wër am na ci ku daan ànd ak doomam ju ndaw bu agsee teg ko ci kanamam kooka nag doom ja moo faatu tax ñëwatut ci jataay bi sallallahu alayhi wa sallam gisatu ko di ko laaj naan waa ana diw lu tax gisatuma ko fii ñu ne ko moom de doomam ju ndaw jëm daan àndal fii moo faatu bëggatut teew ngir ak nim daan ànde ak moom xel mi di ci dem muy am aw naqar sallallahu alayhi wa sallam gis ko ne ko waa diw sa doom ji bañ a dee nga di ko bànneexoo ci sa dund gi ak nga ñëw ëllëg yowmal qiyaam fekk ko mu jiitu la ca buntu àjjana di la ubbil lu la ci dàqal kooka ne ko fekk ko ca buntu àjjana mu di ma ubbil moo ma dàqal sallallahu alayhi wa sallam ne ko am nga loola ña fa nekkoon nag daal di ne sang bi kii rek a jagoo loolu wala ñu nit ci lañ sallallahu alayhi wa sallam ne leen yàlla defal na leen ko yéen ñëpp loolu di wone nim leen daa dëfale bu ñu jaaxle nim leen daa bégloo luñ ko masaan andil ci ay sarax mu seddale ko néew ji doole yi ci saxaaba yi bu ñu ko masaan a jox hadiya tamit mu bokk ko ak ñoom dafa tabe woon ci ñoom lool ba daawul denc dara lu mu am rek jox leen waxtu nekk mi ngi faj seeni aaj
da leen a bëggoon lool te yërëm leen mooy lu subhanahu wa taala wax ci alquranu karim laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahimun yërëm gi mu leen yërëmoon nag te ñoom it ñu yëg ko te di ko dund ci moom moo taxoon ñu ñeme ko bëgg ko fu mu toog ñu war ko buy dem ñu topp ko fu mu leen woo ñu wuyu ko lu mu leen digal ñu def ko buñ toogee moom duñ bëgg mu jóg mukk buy wax duñ bëgg mu noppi mukk kum ciy kafal doo bëgg mu bàyyi mukk ku ñu wax Abdullah ibnu alxaaris ibni jazin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuta gis ku ko ëpp lu muy mooñ Jarir ibnu Abdullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo gis te mooñut yàlla nag moo ko teg ci yoon wi mu amee lii ci ñoom ndax moo ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fawwan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al-amr dënnam bu yaatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yu rafet nooyalam ak ñoom yërmandeem ci ñoom yooyoo tax ñu topp ko yooyoo tax ñu nangul ko waaye bu gaawoon a mer di teengal ak a jafeel ñépp daw ko mooy lan faddu min hawlik waaye da leen doon jéggal ni ko ko yàlla sante di leen jéggulul yàlla ni ko ko yàlla digale di diisoog ñoom nag ci mbiri jullit ñi ni ko ko yàlla waxe mooy fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sallallahu ala muhammadin ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV bës cloche bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi noonu ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor